oui salaamaaleykum maa ngi tudd Abdou Seck ñu gën ma xam ci Pape Seck nekk adjoint au maire de la commune de Yeumbeul Nord nekk également secrétaire exécutif du CDS du district sanitaire bu Yeumbeul mais aussi am yeneen responsabilité dans le cadre des mouvements et associations à Yeumbeul donc nekk chargé de communication du conseil communal de la jeunesse de Yeumbeul Nord am aussi yeneen responsabilité au niveau sportif quoi puisque dañu am un club nouvellement installé ñu tuddee ko Yeumbeul Académie Foot donc nga xam ne président Ndëri moo ko jiite man maay le premier vice-président chargé du volet marketing et communication je pense aussi nekkoon ci mouvement nawetaan bi à savoir respectivement ASC Guney Daaru ensuite nekk membre de la zone 8 de Yeumbeul nekkoon membre du bureau sortant je pense que ci côté éducation aussi wala boog collectif des élèves et étudiants résidents à Yeumbeul ñu gën ko xam ci série nekkoon ci trésorier général nouvellement pendant 4 ans ensuite vice-président nekkoon aussi le chargé de la communication de la fédération des élèves et étudiants du département de Pikine yaakaar naa nekk naa ko 2 ans aussi donc entre autres daal ci yooyu lañ jaar nekk tey responsable politique du parti PASTEF nekk membre du bureau exécutif PASTEF Yeumbeul Nord quoi yaakaar naa j'ai fait le tour bon su fekkee am na lu mu fàtte aussi dinañ ci dabu ci biir émission bi. tey ñu gis li nga xamante ni moom mooy conseil municipal bu bees bi. nga bokk ci nekk adjoint. ñu gis sànq ñi nga xam ne ñoom ñooy mécaniciens yi nekk fii. am jafe-jafe boo xamante ni am nañ ko ak maire. loolu lan nga ciy wax. bon loolu nag maa ngi koy regretter bu baax parce que ki ko jiite muy Khadim mooy seen président je pense duñ ne mécanicien kese sax ndaxte mécanicien la ak ay électricien auto ak ay vendeur même de pièces détachées ak garage la daal globalement. donc mu bëri ay métiers yu ci nekk ay domaines yu ci intervenir je pense foofu nag fu ma xam la parce que man yaakaar naa ak suma benn grand frère bu tudd Alaaji Ousmane Ndaw ñoo fay ànd di fa dem moo tax ma minante ak ñoom am ak ñoom relation yi xaw a jaar yoon je pense Khadim moom dañuy échanger ci yu bëri donc ginnaaw bi maire bi aussi toogee moom ñëw na def déplacement dem par mon biais même ma introduire ko au niveau de la commune ñoom ñi rencontré maire def prise de contact ak moom parce que en tant que responsable aussi vraiment ma xam leen bu baax ndax même Tivaouane gàmmu maag ñoom ñooy bokk fu ñuy dal si ñoom laay dal lu ci ëpp kon ñu ma xam lañ sumay mbokk lañ sumay xarit lañ lii tam bi mu amee saisir nañ ma waxtaan ak man ci question bi dama nag ñoom dañu dégg récemment ñu ne leen DSCOS day ñëw foofu pour def opération déguerpissement bi ñu ma ko waxee aussi ma wax leen distance bi am entre maire ak man actuellement pour ne pas parler des autres man leen nag moi je vais me mettre en relation avec maire Khady Gueye yi nga xam ne adjointe au maire la aussi moom mu xool yan tànk la ciy dox ndax fi ñu toll tey ci niveau bi xëy na permettre wul ma interpeller maire ci yenn questions yi mais li ma jàpp mooy ñoom mérité nañ au moins considération ak respect parce que ginnaaw lépp dafa am lu ñu tuddee commune am rôle commune te rôle commune ginnaaw bi état effectivement moo def déguerpissement bi ndax moo leen bëgg a yëkkati ndax dafa am lu ñu tuddee domaine wala espace libéré mooy fi nga xam ne ay kër la woon ay jamono tey ñu def ko bassin. je pense kër yooyu nag état moo leen reloger kon domaine boobu dañ koy considérer comme un domaine public de l' état loolu nag su amee maire liy rôle am mooy fexe faciliter xëy na approche bi mooy soit mu fexe prolonger délai bi ndax gàtt na ñu mën a permettre ñu identifier beneen site boo xam ne moo gën a adéquat sax peut-être pour mën leen fa reloger je pense rôle maire nag loolu la du ne rek dañ leen di yëkkati mais après moom yoonam nekkul ci fi ñu leen di yóbbu loolu moom yaakaar naa tout le bureau municipal est interpellé. ndax dañ leen war a jàppale xool feneen fu ñu leen yóbbu ndax ñoo xam ne ils sont dans le secteur informel lañ mais dañu bokk ci liy contribuer ci avancement économique gu commune bu Yeumbeul Nord je pense loolu laa ci mën a wax en attendant waaye tamit lépp lu suñu rôle te ñu mën leen ci jàppale dinañ ko def incha allah pour ñoom ñu bañ a am benn jafe-jafe ci seen liggéey. sànq sa biir wax yaa ngi wax ne doo ci mën a taxawaay yéen taxawaay. ndax yaa maire day na am ay jafe-jafe yéen jafe-jafe ngeen am te ngeen installé yaa bon. effectivement bi ñu installé yàggul ndax mi ngi toll à peu près ñu ngi ñu installé ñun ci mois de janvier yaakaar naa janvier février la ñu installé donc bi ñu installé février ak léegi benn bureau municipal ñaar lañ defagum mooy premier ak deuxième bureau ensuite mais deuxième bi nag moo officiel ndax boobu la secrétaire municipal di assister avant ñuy dem ci premier conseil municipal bi nga xam ne moo doon permettre ñu voté waat budget wala ñu def ay réaménagement ci budget bi ñu fi fekkoon. ndax maire bu njëkk bi aussi am na budget boo xam ne jotoon na ko voté lu ba pare ci mois de décembre bi ba joxoon ko préfet pour approbation
ñun nag on a fait un réaménagement du budget bi xam moom la ñu fekkoon pour def ci ay report à nouveau mooy xaalis bi nga xam ne desoon na ci budget bële te ñu war ko reporter waat ci budget bu bees bi donc ginnaaw loolu nag budget bi mi ngi toll tey ci 1,664,066,000 et quelques francs donc jafe-jafe yi nag toujours du ma ko personnaliser parce que amul dara lu personnel ndax ginnaaw bi ñu bokkee coalition Yewwi Askan Wi yaakaar naa engagement bi principe la woon man nag maa yoroon communication coalition Yewwi muy lépp lu jëm ci wàllu sortie officiellement boo xam ne coalition bi da koy def wala candidat bi di ko def muy point de presse muy porter le programme bi nga xam ne un doyen muy doyen Mor Thiam nekk dans la haute administration moom moo jiite woon commission boobu muy commission programme parce que ñu dañ ne woon lépp lu ñuy def duñ dem pilotage à vue mais dañuy bëgg teg suñu mbir ci axe bu leer muy un programme bien défini ñu wax ci éducation wax ci santé wax ci environnement wax ci recette globalement wax ci même fiscalité wax également ci wàllu urbanisme nga xam ne c'est un problème particulier ici au niveau de Yeumbeul tey yaakaar naa li taxoon nag gestion sortante bi amoon jafe-jafe yooyu mu lim nii ci la bokkoon donc tey nag ñun lu ñu gëm mooy l'approche doit être participative mooy nga fexe am maire boo xam ni ak bureau municipal boo xam ni dañu am rôle inclusif ak communauté bi nga xam moom la ñuy administrer lim ñu dénk te lim ñu dénk c'est pour 5 ans je pense loolu nag am nañ ci ay difficultés bon quelques difficultés à l'interne en tout cas au niveau du bureau municipal su may wax nag génnewuma li xewoon ci biir pour indi ko fii mais c'est parce que dafa xaw a exister ñu waxtaan ci amul entente entre nous ñu waxtaanaat ci amul entente mu commencé jur ay jafe-jafe bon jafe-jafe yi nag mooy maire bi xëy na xaw na dëgër bopp ci ni ma ko gisee ci li ma jàpp man nag ku ma xam la personnellement honnêtement ndax xam naa ko depuis 2009 on a cheminé dans pas mal de coalitions mais pour la première fois ñun ñu am candidat boo xam ni ñun ñoo ko porté ci turu coalition du xaalis du mbiru personnel boo xam ne moo tax ñu jóg mais liñ ci tax a jóg mooy coalition la woon ñu am ci ay gëm-gëm gëm ni Yeumbeul dafa war a changer war a opérer ay rupture te loolu nag biñ ko constaté jàngat nañ ci yu bari nag ci ay manquements ci gestion bi passé ñu crier ko nag fépp mooy gestion bi dafa bëriwoon ay nébuleuse muy gestion du maire sortant donc dafa bëriwoon ay nébuleuse ba nga xam ne moo waraloon jël suñu ay responsabilité nag ndax bu doon dara rek taxoon jug ndax suñu intérêt kon yaakaar naa mën nañu ànd ak maire bu njëkk ba mais dañu bëgg Yeumbeul aussi am fu ñu teg am considération boobu dañu ko jox en tant que ay jeunes nag ay jeunes lañ mais on est responsable tey su yàlla dogalee tey ñu nekk ay responsable ci Yeumbeul am dignité am ay principes yi ñuy incarné bëgguñu ëllëg aussi que l'histoire nous interpelle ndax li ñu jàpp te gëm ko mooy Yeumbeul war na am beneen taxawaay ndax jeunesse bi xam nga di ko xaar fu sori sur tous les plans ndax délégué quartier yi aussi am ay attentes ndax au niveau des quartiers daa am loo xam ne ñoom lañ koy yóbbul comme ay programme mun naa ne à la base ñoom ñoo fa nekk donc les délégués sont des administrés même xam nga du maire wala boog de la commune mais pour parler globalement ci yooyu yaakaar naa problème yi njëkk am mu ngi jóge ci nan la ñuy taxawalee Yeumbeul démarrer ko ci programme te pour loolu mën a am mooy il faut que nga def état des lieux te man damay wax ne lépp lu may bokk naan fii laa bëgg a dem day fekk ñu wax ma fii lañ jógee pour mën faa dem ndax dañu fal pour 5 ans ki fi nekkoon def 7 ans ànd ak équipe am def 7 ans ñëpp ne baaxul en tout cas li ëpp ci Yeumbeul waay ne baaxul ndax man maa nekkoon mandataire SEM bi au delà ma nekk chargé de communication de la coalition Yewwi je pense loolu nag lim ñu indil mooy centre de vote yëpp coalition Yewwi moo ko gagné à l'exception d'un seul centre bi nga xam ne maire sortant bi moom moo fa dëkk foofu la dëkk te yenn bureau de vote dañ ko séddoo ak moom dañ ko gagné ci yenn bureau yi mu gagné ci quelques bureaux te lim ñuy gagné ci yenn bureau yi ay 3 voix la différence su 3 voix jëm à peu près 80 voix au delà centre boobu centre yi gën a mag muy Saint-Maur Marin muy Sotrac yeneen centre yi des yëpp coalition Yewwi moo gagné bureau yëpp largement gagné centre bi yëpp largement loolu nag c'est une première à Yeumbeul donc ñooñu li ñu doon xaar kon li la électeurs yi bëgg a wan mooy dañu war a marquer la rupture qu'il faut rupture boobu nag mi ngi commencé ci ñu saytu d'abord li fi nekkoon c'est une demande sociale c'est une demande au niveau local te man loolu dama si taxaw tey pour gars yi def audit wala boog def la situation globalement ci la gestion du septennat du maire Daouda Ndiaye je pense loolu nag li ma wax nii dama nekk ci mbedd yi damay taxawaalu Yeumbeul fu ne damaa bokk ci Yeumbeul fu ne bokk ci structure bu ne donc loolu nag daf ñu yóbbu ci ñu portoon ay combat yu mag combat yooyu nag liñ ciy xaar tey li ci Yeumbeul waaye di xaar tey muy jeunesse bi
muy bàjjenu gox muy délégué de quartier muy enseignant muy éducation muy ñi ci nekk yëpp di xaar ñu opérer ay rupture li gars yi di wax ci nag bu naree neex su baxee xeeñ man nag je ne compte même pas aller trop loin ak ñoo xam ne fas yéene wuñ def la gestion def la situation de la gestion bi xam moom la ñu fekk ndax ku ne dama jóg pour liggéey foog nga ne liggéey bi fii laa ko démarré parce que li ma fekkoon mooy lii mais ginnaaw passation de service amul benn membre du bureau municipal bu la mën a wax ne la passation document yaa ngi nii wala lii la donc su dul information yi xam ñun ñoo koy amal suñu bopp ku mel ne man nag bokk naa bon pour ne pas dire que maa ëpp information ci bureau bi mais bokk naa bokk ci ñi ëpp information ci gestion bi xam ne moo fi jógee ndax dama ci xam lu bari te taxoon may xeex nag am nu ma taxawee woon. lan nga jàpp ne Daouda Ndiaye def na ko ci lu bon loo xam ne war na ko auditer. bon ci gàttal mën naa ne bëri na tuuti waaye nag yi ci ëpp solo mooy gestion suuf si kooku moom c'est une demande pressante demande la gestion suuf si mu ko waxee mooy avant ñuy def déclassement yëmbal noo dafa bokk ci commune yi nga xam ne dafi am suuf wala bokk réserve foncière souvent ñenn ñi am yoo xam ne am ñu ko réclamé ne ñoo ko moom indi ay këyit am yoo xam ne ñenn dañ ko réclamé indiñ benn këyit am yoo xam ne nag c'était dans le vide muy domaine public de l'État te loolu li ma ci jàpp mooy bëri woon na nébuleuse ndax gis nañ ci pas mal de responsables politiques même doon ci def ay njombe ànd ceeg maire ànd ceeg même quelques agents municipaux tey ñooñu am nañu fi nekk tey ba tey te loolu nag c'est des choses yoo xam ne li gars yi di wax dañu war a demander ay comptes pour que ñu def la situation loolu nag benn pàcc la avant ma ñëw ci déclassement bi déclassement nag suñ ko waxee pour yëmbal waaye comprendre un peu da ngay dégg sa ñaan maire bi mayee na xam nga warul demee noonu ni mu demee mooy ginnaaw président dafa déclarer littoral bi ne daf ko déclassé déclassement boobu ci décret moo ko la koy jëlee def ko su ko defee nag maire bi li mu mën pour maire bu ne ci zone bi nga xam ne da ko laal muy de Guédiawaye à Tivaouane Peulh lim ci laal yëpp mooy commune bu nekk am na fu ñu la tracé ñun ñu amoon ci 23 hectares ñu ni dafa am yoo xam ne li yëmbal demandé moo dañu fay def ay équipement collectif mooy loo xam ne peut-être mën nañu fa def benn état civil centre d'état civil secondaire waaye ñu def maison des délégués de quartier maison de la jeunesse et de la culture entre autres en tout cas mu nekk loo xam ne njëriñ la ci wàllu public mais loolu nag fépp fu muy nekk ak stade bi même loolu fépp fu muy nekk day am ay logements yoo xam da koy accompagner ñu xool ci logement yi président tudd ko ci décret bi même ne képp koo xam ne dëkk nga yëmbal nord am nga droit bind ne man je veux être un ayant droit dans ce site loolu nag ñu réservé woon ci dëkkuwaay yi benn pàcc boo xam dañ ne maire bi am na ci compétence mais pas moom seul ndax commission la loolu nag waxuñ ne ku ci am da ngay def njombe de ndax ki ci am deful dara doomu yëmbal la te dëkk fi su demandé yoon la nekkul maire bi en particulier moo jël mbir mi may ko mais état ak texte yi ñoo ko jox donc loolu dañ ni day war a am commission bien que loolu nag xam nañ ni amul mais commission bi préfet bu département moo ci siégé ndax lu sous préfet du ci siégé mais sous préfet bi compétence bi muy am mooy ginnaaw bu ñu commission bi délibéré ba pare ba ne ñii lañ jox sous préfet li mu mën mooy def approbation su defee approbation nag mooy valide na ne kooku noonu ñu jox këyit bu leer moom moo fa toogal état am na ndax responsable bureau de domaine aussi day dóor tampon ci këyitu kër yooyu maintenant ñun nag ñu ne woon loolu ginnaaw loolu da nga war a def affichage wane ne ñii ñoo am équipement collectif yi mu fa waxoon te xam ne conseil municipal moo ko délibéré lii ak lii ak lii la woon su ko defee ñu xam ne kon nii la situation yi war a demee malheureusement dañ ci comprendre lu bari nag te xam ko ci ndax on est des acteurs yàgg naa ko wax ma ne man mosuma bind pour demander bokk naa xëy na si ñi fa bénéficié wu comme terrain honnêtement mais yàlla dogal na toog naa ci émission yu yàgg il y a de cela 2 ans ci ginnaaw wax ko de manière très claire mais ça n'empêche en rien du tout ñu war a tirer au clair tout ce qui a été fait dans ce site ndax bëri na ay nébuleuses ndax am na ñoo xam ne dañu fa doon jaay tey ñu ngi ci yëmbal ñenn ñi ñu ngi liggéey ci commune bi ñenn ñi ngi ci yeneen niveau jaay bi nag waxuñ la jaay boo xam ne nit moo jël kayitam jox la ko pour nga jaay kooku ku nekk am nga ci droit ku nekk aussi am nga droit moom dem jaay kooku bu la neexee mais li garaaw mooy kuy liggéey ci simple commune jël ci turu maire wala ci turu mairie di jaay loo xam ne état da ko tere ko jaay ki ñu attribué nag waxuñ la nga jaayal ko kooku boo ko jaayalee yow la yàgg moom garaawul mais nga jël di jaay nekk benn prête-nom investissement illicite am ci ñu xam ci lu bari ñu xam ci aussi ay dossiers yoo xam ñu ngi pendant la justice donc loolu soo nekkee maire tey ñu fal la da nga ko war a tirer au clair ñun daal loolu lañ gëm. en tant que adjoint au maire lan nga jàpp ne moom moo tax maire dugg ci audit boobu. bon duggagu ci laay wax ndax dama jàpp ne
amul choix foog mu dugg ci ndax kooku su duggul mooy mënul taxaw teg benn pas wala benn jalon ci liggéey bu leer pour Yeumbeul waay ndax ginnaaw bi ñu wóoloo ndax équipe la ñuy fal maire yi il faut ñu xam ni il faut ñu wàcce waat seen rythme wàcce température bi ñuy doxee xam ne nit ñi léegi kenn dofatu ci surtout la jeunesse bi mën nañ fay nekk topp ay lamb wala ay match wala ay théâtre wala nangam wala culture mais loolu nag dafa booleeg ñoom ñu bootu ci ginnaaw xam-xam bu leer ndax tey bu dul dara sax l'avènement des réseaux sociaux tey ak médias yi mel ni yéen dañoo bokk ci li éclairer la lanterne des gens ba xam ne même ki jàngut tey ci simple gëstu day commencer comprendre li xew dans sa commune te ñun nag loolu la ñu porté woon ndax dañu bokk ci ñi gën a bokk tey ci communauté bi ñu da cee bokk man personnellement je peux dire que dama bokk ci communauté bi largement dëkk fépp suñ jógee ñëpp jóg kooku nag li la war mooy nga taxawal Yeumbeul tey amatuñ droit à l'erreur ci yenn yi bien que nag nit du mat waaye li ma jàpp mooy ñun on va continuer à dire au maire que de manière pressante ñi ngi xaar ci moom mu génn avec l'ensemble des membres du bureau municipal teg ay jalons yu leer ne ñun fii lañ fekkoon gestion bi fii lañ ko bëgg a yóbbu waaye liñ ci fekk te mu lëndëm ñu ne lii lañ jàpp ne dafa lëndëm liñ jàpp te mu leer ñu ne lii moo ci leer wala lépp daal mooy saytu nga ko ne lii laa fekk Yeumbeul waay apprécier de toute façon ña fi nekkoon ñi ngi fi ba tey ñu doon liggéey nekk ay président de commission wala boog yor commission technique bu mairie bi ñu ci bëri ñi ngi fi ba tey donc maire bi aussi sortant mi ngi fi ba tey donc c'est un acteur politique li ma jàpp man mooy bu leeree ñu teg ko ci table ne mi ngi nii leer na leerul ñu ne leerul loolu nag ku ci ragal am na leen loo ci nar donc loolu laa wax te yaakaar naa loolu laay continuer di ko waxaat au sein du bureau lu bëri na du mu génne ci ay émission en attendant ndax xëy na ñu bëri nañ teel na mais ci teel boobu moo tax ñuy wax alerte ndax bëgguñu wax dara lu ëpp ndax on est responsable xam nañ lan la code des collectivités locales may les adjoints au maire tout comme le bureau municipal donc may ko aussi le conseil municipal ndax damay wax ni conseil municipal heure bu amee soxlaatul ñuy wax waxu parti politique ndax foofu on met Yeumbeul en avant je pense que suñu nee Yeumbeul en avant nag mooy intérêt Yeumbeul la ku nekk ci ñun war a jouer donc chaque membre du bureau municipal déjà je les interpelle tous c'est des membres avec qui j'ai de très bons rapports muy jigéen muy góor ndax pour les avoir fréquentés pendant presque ñenn ñi ci lu bëri ci ay programme wala ci lu bëri ci wàllu politique xam naa leen donc ça fait l'occasion pour moi de les interpeller que ni parti politique yooyu nekkoon Yewwi tey ak le mouvement citoyen ak ñi nga xam ne sax bàyyi woon na yeneen parti ku mel ni Moustapha Marena en tant que leader politique tey ñëw rejoindre ñu ndax man ak moom on a de bonnes relations yàgg na du tey suma grand la fii may waxee yow fii yàgg na fi ñëw ñuy waxtaan ci ay question de Yeumbeul te pourtant bokkuñ benn parti politique kon ça veut dire que li tax ñu convaincre leen ba ñëw wuy si Yewwi am naa ci rôle bu mag moom it indi ci apport bu am solo nag ndax au-delà social bi mu yàgg a def pour Yeumbeul bi mu fi nekkee ak bi mu quitté ak bi mu nekkee à l'extérieur même dafa mel ni mi ngi présent ba tey ci coalition Yewwi ci campagne bi noonu la fa demee ci toujours Yeumbeul noonu la ko taxawee yaakaar naa loolu nag daf ñu war a yóbbu rek ci ñu gën a réfléchir at amaat une pensée nouvelle ci un Yeumbeul nouveau te loolu li ñu koy may mooy ñu nangoo teg mbir ci table bi ne sëñ bi kat mbir yaa ngi nii fii lañ ko jëlee mais fii lañ jëm te bàyyi la politique politicienne. yaa ngi bokk parti bu ñuy wax Pastef te ci biir élection yi am na ñoo xamante ne dañoo bokk biir Pastef bëgguñu woon ki nga xamante ni mooy le maire Daouda Babacar Ndao jiitu léegi ñoom est-ce que duñ am raison ci yéen. bon amuñu benn raison ci ñun parce que ñoom li ñu doon wax ak ñun li ñuy wax nii tey bokkul ñun li ñuy wax c'est à l'interne un problème de démarrage pour poser les premiers jalons ci ñi nga xam dañu tegoon programme muy le doyen Mor Thiam wax naa ko sànq ak quelques gars yoo xam moom moo leen invité woon ci mbir mi ñu réfléchir sur le plan technique du programme de Yewwi Askan Wi te ñu mu nekk programme bu ñu brandé fépp nag te gëm ko te programme bu ñu ko déroulé amul maire bu koy déroulé di échec mënut a nekk ndax li ci nekk ñun gis nañ ko saytu nañ ko ñun rek ñoo fi liggéey sur la base d'un programme boobu dañ ko réfléchir ay techniciens xalaat ci muy ci wàllu environnement muy wàllu éducation muy wàllu investissement muy wàllu secteur informel muy santé muy lépp amul benn pàcc bu ñu bàyyi ci programme bi donc ñooñ na ngay wax tey ñu bokkoon ak ñoom lu ñu tuddee Pastef muy nga xam ne tey moo nekk Yeumbeul Nord yàlla dogal na le coordonnateur tudd Mamadou Touré man ma nekk membre du bureau exécutif je pense ak yeneen membre yu mel ni Noah ñi yor ay responsabilités yu mag yu mel ni Amadou Diop yu mel ni Soxna Ndeye Marie nga xam moo jiite Mojib yaakaar naa nekkoon en même temps trésorière bu Pastef Yeumbeul Nord fii ñoom ñëpp ñu ngi woon ci coalition Yewwi ak ñoom Thierno Mbengue ay responsable yu mag yu nekk
coalition Yewwi ay Alpha Yaay Diatta membre du bureau Jémé chargé de la communication de Pastef Yeumbeul Nord nekkaat ci biir mbir mi kon loolu li mu ñuy yóbbu mooy dafa am ñeneen ñoo xam ne li ñu gisoon ñoom mooy suñ tànnul ci ñoom coalition bi tànnul ci ñoom kenn ñoom du ñu mën a ànd ak coalition bi il l'avait dit clairement dañ ne woon sax ñoom Pastef warul ànd ak coalition bi ñoom loolu lañ gëm ñoom li ñu gëmoon sax dafa jéggi affaire commune ñoom dañ ne au niveau national même Pastef warul topp ci benn coalition wala dara ndax moo war a jiite ñoom loolu lañ gëmoon yàlla dogal na coalition boo ci bokkee da ngay nangu une part de ta souveraineté nga soumettre ko bien que Pastef laa gëm ni mooy parti bi ëpp doole tey au niveau national ci coalition bi donc loolu moom c'est une réalité c'est pourquoi même on a investi le président Ousmane Sonko comme tête de liste au niveau national mais lam bàyyi woon ci ay communes mu indi tey ñoom ñu tànn ko au niveau national parce que loolu c'est un fait automatique nga xam nañ ni moo mën a incarner leadership bi nga xam ne moom lañ soxla pour enjeux yi nga xam fa lañ jëm au niveau 2024 ñu mun ko incarner malheureusement pour ñi génnoon ci ñun au niveau de Yeumbeul Nord dem tey ils ont toujours un problème pour réinsérer rang yi ndax coalition bi nga waxoon ne baaxul wala au niveau de Yeumbeul Nord baaxul tey ñooy continuer ba day doxal léegi ñoom lu ñuy def ils n'ont pas le choix dañuy ñëw rejoindre coalition bi te suñ ñëwee dañuy mën a topp ci principe yi nga xam moom la ñu doon développer dans la coalition ndax man mi au départ candidat la woon dans mon parti comme ni ko ñëpp sañee woon le coordonnateur Mamadou Touré candidat la woon te pourtant bi ñu tànnee fii candidat au niveau de la coalition Yewwi ñoom dañu coordonnateur dafa topp ci ginnaaw coalition bi def ci lépp ñu responsable yi nekkoon Pastef aussi def ci lépp am ku jóg nag ne moom gëmul loolu li mu gëm mooy moom la ñuy investir wala mu xool leneen mu dem ci beneen liste boo xam ne liste boobu sax yaakaar naa investir na ñeneen ñoo xam ne ci pouvoir bi lañ nekk tey dans beaucoup de communes liste boobu boot na ay frustrés de l'APR loolu nag contradiction laa ko tuddee tey donc ñun lu ñu gëm mooy principe bi ñu nekkoon daal duñ ci wàcc ba fii may xëyoo la preuve loolu mooy wane ne ñun loolu lañ topp ba tey principe bi parce que ñun toppuñu nit ñun principe lañ topp te principe boobu fekk mi ngi fi dañuy aligné wu ci principe bi kon ñun ak ñoom bokkuñu ba tey combat parce que ñoom li ñuy combat problème personne la mooy nit lañ topp ñun nag parti bi lañ topp ndax parti boo décidé ne damay dugg ci parti ça veut dire que à l'avance lire nga le règlement intérieur ki sañoon nag toog ba mu neexu mu dem amul ci benn parti boo ko def ñu dàq la xëy na Pastef amagul woon temps pour étudier waat mais même bu ñu la dàqul di nga jot avertissement bu am solo bu am doole di nga perte déjà responsabilité bi nga amoon dans la commune ci sa parti kon su fekkee loolu amul ku ne sañ ngaa toog ba élection jot nga ne man damay dem ci benn liste parce que li ñu tànn doyuma après nga dem si liste ba mu neex la nga ñëwaat dugaat ci parti bi loolu amul fenn loolu amul benn parti boo xam dina ko nangu kooku moom lu leer la quoi. léegi ñu génn foofu ñëw ci Yeumbeul d'abord léegi Yeumbeul. yan mooy projet yi nga xam ne ak yi nga xam ne moo gën a jàmp jamono ji wax nga war ngeen cee taxaw parce que leen xaar bon jàpp naa ne li jëkk a jàmp mooy li ma wax sànq mooy état des lieux d'abord mënoo hériter d'une gestion nga signer déjà signer sous réserve ñëpp ñu ngi fa woon jour passation de service le maire lui-même a dit qu'il a signé sous réserve donc sous réserve boobu nag am na lu muy wundu donc ginnaaw nga signé sous réserve mbir mi nekkul mbiru maire mbiru conseil municipal bu bees bi la te avant le conseil municipal c'est l'affaire du bureau municipal ndax avant mbir di dem ci conseil municipal c'est le bureau moo koy njëkk a càmbar muy njëkk a étudier même conseil municipal balaa muy am le bureau municipal mooy njëkk a teniru ñu jël ko PV par le secrétaire municipal ça veut dire que c'est officiel loolu day yéeg au niveau de la sous-préfecture donc tey li graaw mooy bu fekkee defuñu état des lieux mënuñ teg benn jalon ci programme bi ndax mën na am jaxasoo ndax dañuy faral di wax ne la gestion publique c'est une continuité les hommes passent les gestions demeurent mais institutions yooyu nag demeurer dafa am à chaque fois li ñu tuddee la réédition des comptes te loolu képp ku hérité d'une gestion da nga ko war a def moo xam commune la moo xam simple groupement bu ñu la dénkoon la moo xam man mii nekk hôpital tey premier mandat bi dañ toog bu mandat bi jeexee 2018 la ñu fal woon man lañ ma fal tànn ma comme le secrétaire exécutif muy l'administrateur de l'hôpital ñu def 3 mois de gestion da ngay toog ak nit ñi 3 ans de gestion du moins da ngay toog ak nit ñi def la situation maanaam le bilan defal ko ña la faloon def ay rapport envoyé ko fa mu war a dem pour ñu mën a atte ci la nga doon liggéey lañ la dénkoon parce que c'est une structure publique donc loolu bi mu passé ñu falaat ma pour un dernier mandat muy ci hôpital bi toujours ça veut dire que loolu li ñu ciy war a jàngal mooy képp ku hérité d'une gestion da nga war def càmbar ci gestion ba la nga fa fekk
surtout que ñëpp dañ ne loolu dafa doy waar am nañu ci enrichir gravement sur le dos du contribuable yëmbalois defoon naa point de presse wax ko def naa fi émission wax ko ba tàyyi je pense loolu nag constance boobu ñu amoon ci loolu moom la ñu amaat tey sax lay raw pourquoi mooy dañoo sillonné yëmbal ñu bëri wooñu am ñoo xam ne dañu gëmoon Yewwi am ñoo xam ne ñun lañ topp ne ñun yéen fu ngeen nekk ndax xam nañ leen ci taxawal yëmbal xam nañ leen ci taxawal intérêt yëmbal fépp fu ngeen ale ñëw soxlawul sax ñuy xool ki ngeen topp wala ki ngeen àndal parce que ñun waxoon naa ko sànq topp ñu woon nit la coalition dafa am lu ñu tegee candidature yi te candidature yi bi ñu ko tegee ñun ñu ànd ci à 100% ne képp ku ñu mën a tànn ci candidat lu ñu gëm mooy Yewwi bi principe la Yewwi bi idéologie la bu war a dem jusqu'en 2024 loolu nag day commencé ci local yi dem ci législative yi donc loolu nag soo ko gëmee mun loo ne diw laay topp wala su dul man du keneen ndax man mënoon naa taxaw wax loolu ndax am nañ njàng mi am nañ ancrage bi au niveau communauté am nañ aussi parcours bi am nañ aussi CV bi mën nañ taxaw ne fii kenn gënuñu fee placé pour nekk candidat. léegi maire bi ñu koy tuumaal ne deful déclaration de patrimoine loolu lan nga ciy mën a wax. loolu sax du ma ci sori ndax man déclaration de patrimoine loolu c'est une affaire personnelle ndax état moo tëral ay mbiram su ko tëralee xëy na sax de manière express état bi waxut ak maire defal déclaration en tout cas gisuguma texte bu ko wax donc état bi li mu wax mooy képp ku gérer dans certaines structures des budgets yu jéggi juróom milliards jëm kaw da nga war def déclaration patrimoine yenn structures yi bu matee 2 milliards jëm kaw war nga déclaration patrimoine commune am na lu ñu ci wax waaye loolu nag dafa am ay pièges yu nekk ci suuf tuuti yoo xam ne xëy na nit ñi mën nañ ko bañ a comprendre ndax ñun ni ñuy tegee suñu budget ak budget direction yi bokkuñ budget commune recettes yi yéen a koy développé au sein du conseil municipal avant loolu mu am lu ñu tuddee lu ñu tuddee bon validation par la communauté par exemple mu nekk un budget participatif suba ku ne quartier bu ne wax ne suñu jafe-jafe lii la suñuy yëngu-yëngu lii la ñu tënk ci loolu lu ñu tuddee budget te budget nag nekkul xaalis bu fi nekk xaalis bu ñu uti ji la donc loolu nag day am différence tuuti ak structure yi nga xam ne direction lañ nga xam état day jël budget jox la ne la yow lañ nommé comme directeur général kooku day am obligation def ko bien que nag directeurs généraux yi au niveau national tout comme les ministres tout comme le président de la république kenn defu ci respecté wu ci texte bi kenn respecté wu ci loi bi ci côté boobu mais maire yi nag dafa am lu ñu tuddee budget boo xam ne yow yaay xool tey PACASEN par exemple am na ñu ko dugal seen budget ñu compté waale ko ci budget bi am ñoo xam ne duñ ko dugal ci budget bi da koy compté comme fonds spécial wala boog ñu tuddee ko des fonds spéciaux kon loolu nag li ñu yóbbu mooy kenn amul obligation ba fii ne maire bi mën na def déclaration patrimoine su ko defee nag day gën moom la engagé mais loolu wax dëgg yàlla kenn mënu ko ci tënk ci dara. léegi ñu jógee ci local ñëw ci législative yi nga xamante ni ñuy jublu si. ñu investir li nga xamante ni ñoom ñooy waa Yewwi. nañu monsieur le maire tey ak ki nga xam ne mooy Fatou Seye. ci beneen côté bi ki nga xam ne Cheikh Mbacké ak ki nga xamante ni mooy Aminata Assome Diatta. léegi yow choix boobu naka nga ko gisee. bon déjà pour le cas de Yewwi Askan Wi fii ci département de Kër Massar nga xam ne département bu bees la ëmb 6 communes yi yàlla dogal bi ñu demee ci élection locale yi 5 yëpp ñu gagné ko largement à l'exception de la commune de Malika moo ñu rëcc te ni mu ñu rëcc ñëpp xam nañ ko mooy accidentellement sax lu rëcc coalition Yewwi ça veut dire que kon Yewwi plébiscite la am dans le département de Kër Massar tey rien que le maire Bara Gaye dafa am lu tolloog 10 000 voix élection locale jàpp naa ne PDS aussi ci département bi am nañ 8 000 voix ça veut dire que une seule commune dans le département moo ëppale PDS département Kër Massar kon loolu jàngat la waaye nag coalition boo ko tënkee teg ko ñu dem ba ci biir ñu tuddee ko cohabitation ndax ñun lu ñu def ak coalition wàllu globalement cohabitation laa ko tuddee mais comme département Kër Massar bu bees la leader yi déggoon nañ amoon na ay dépôt nag de candidature ku mel ni suñu coordonnateur départemental Seydou Diallo muy coordonnateur département bu Kër Massar Pastef yaakaar naa candidat la woon ak ñeneen même ak ñun au départ mais finalement man dugaluma candidature wax dëgg yàlla ndax li ñu gisoon rek mooy lépp lu jot yomb donc loolu nag bi mu amee leader ci kaw gis ni approche bi am na techniquement nu ñu ko war a jëlee ñu tànn monsieur le maire Bara Gaye nga am sama xarit la man mii di wax ak yow tey am nañ ay relations yu baax am na yu bëri ñu séq ci wàllu yëmbal ak ci yeneen mbir yoo xam ne vraiment yàgg nañ ci ànd kon su fekkee tànn nañ ko tey lu ñu mën rek mooy aligné wu waat pour battre campagne pour wanewaat ne le département de Kër Massar plébiscite Yewwi Askan Wi
encore une fois ndax ni mu ko defee ci local amul benn département bu après 6 mois muy am renversement de la situation ci li ñu rawee woon la coalition Benno Bokk Yaakaar donc tey yàlla dogal na Bara Gaye lañ investir ak l'honorable député Fat Sow du parti démocratique sénégalais nga xam ne coalition Wallu la bokk nga xam ne député sortante la donc loolu tamit dañ ko koy defal honneur xëy na waaye jàpp nañ daal dinañ campagne pour Yeumbeul Nord ndax Yeumbeul Nord bokk na ci communes yi ëpp doole ci département bi ndax en terme de démographie en terme de quartier ak de représentativité en poids électoral Yeumbeul Nord dafa am doole ci dispositif département bi donc tey su yàlla dogalee ñu investir Bara Gaye mu jógee Yeumbeul Sud Fat Sow jógee Kër Massar je pense que dinañ gën a xeexat pour wane ne Kër Massar moom ñoom mënuñ fee am lu sori rawatina ñuy investir nag wax dëgg yàlla tekkiwuñ lu bari suñu kanam parce que ku mel ni Cheikh Mbacke lañ ma wax lañ investir ak xaw ma Assom moom exemple bi may joxe rek mooy benn jeune bu mel ni man lañ teg ci kanamam mu laminé ko kon le président a mal choisi bari na ndax bari weesuwul koo xam ne xëy na pour ñu voter ko xaalis liy génnee teg ko ci table bi ak mooy àndaloon yi mu ànd ak en tant que ministre yor portefeuille ak moyens yi mu yor yëpp génne ko ak li mu def yëpp avant pré campagne bi xam nañ kon lan la ko jaraloon moom ànd ak aussi ay PRM ñoo xam ñi ay député lañ ñi ay ministre lañ aussi Kër Massar ñi ay directeur ànd ak moom un jeune comme man nekk suñu collègue ñëw laminé ko kon loolu li muy undu mooy zone bi mu dëkk sax bëgguñu ko kon si yàlla dogalee président bi tànn ko ne ko yaa jiite waat liste Benno Bokk Yaakaar jël koo xam ne xëy na Yeumbeul Nord la dëkk mais il est moins présent à Yeumbeul Nord seen gestion ñoom moom bokk na si liy indi gestion nébuleuse bi am nii tey ndax xëy na moom jàppale na sax le maire sortant ba maire bi nekk maire tey moom bokk na si ñu ko jàppale mais malheureusement maa ngi koy naw nag ci taxawaayam ci biir parti am ndax ku responsable la ci côté boobu ndax xëy na gëm na boppam ba taxaw foofu mais ci Yeumbeul Nord amul benn compte boo xam ne moom indil na ko Yeumbeul Nord wala lenn loo xam ne apporté na ko Yeumbeul Nord durant son mandat ndax dafay xaw a rare de trop je parle sous le contrôle des Yeumbeullois su fekkee moom mi ngi fi bëri tànk wala taxaw na bi ñu faloo ñoom indi fi ay programme yu am solo pour Yeumbeul pour ndaw ñi wala pour femmes yi maa ngi leen di bàyyil appréciation bi ñun ñu ngi si terrain bi kon ñooñu nag président tànn tey wax dëgg yàlla ministre Amadou Hott moo xam lu tax mu delloo avance bi ndegam moom lañ mën a laminer mu delloo avance ndax moom lañ investiroon mu ne moom nañ ko dindi dugal keneen ça signifie beaucoup de choses parce que xam na li koy xaar ci département bi kon responsable yi ma gis Yeumbeul Nord ñuy tëb daal yëpp nekk en souteneur tey di agir en souteneur ils m'ont déçu le pourquoi mooy ñoom tey li ñu waroon a wax mooy nangu li yàlla dogal mais aussi évaluer waat xoolaat seen bopp malheureusement ils n'ont pas tiré des leçons positives ci revers yi ñu jógee wala boog ci humiliation bi ñu jógee tey ils se sont transformés en souteneurs gis naa tey ay grands responsables politiques yu nekkoon APR nekk tey ay souteneurs tey kon loolu nag li muy wund rek mooy ñoom leur retraite politique anticipé nañ ko en tout cas coalition Yewwi Askan Wi fii ci Kër Massar dañ leen wanaat ne leen bu dul woon ñoom sax ñu tànnoon ñeneen ñu leen ëpp dayoo sax mënuñ contenir la coalition Yewwi rawatina ils ont mal choisi malheureusement. ñu ngi gis Cheikh Mbacke ci benn vidéo muy expliqué ne bu fekkente ne ni ci élection locale yi passé mu ne dina def le tout ba li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar ñàkk en temps ñu investir ak ko mu gis gars yi ànd ak moom loolu nga jàpp na moo ko waral. bon d'abord damay njëkk bon du ma ci attardé wu ndax Benno Bokk Yaakaar jàppee ma ko coalition bu sérieuse APR jàppee ma ko parti bu sérieux ndax la ma fa gis ci ay jeunes wala ci ay femmes wala ci ay responsables wax dëgg yàlla te ñu mat liñ doon bariwuñ sama benn jeune bu gëm boppam kenn la tuuti ci biir parti bi foofu kenn koo xam ne au moins dans toutes les instances mi ngi fay dëggal boppam au moins am na benn constance pour ne pas citer son nom yaakaar naa invité woon ko ci émission bi yàggul dara te kooku nag suma xarit la man mi di waxee yow waaye nag yàgg naa ko teg coono yu métti fii ci Yeumbeul ci wàllu politique mais ku ma naw la nag ndax au moins gëm na boppam mais le larbinisme bi jeunes yi di jouer tey loolu c'est une déception totale te dama jàpp dafa war a arrêter ndax ay jeunes yoo xam ne du ci bëgg a nekk bëgg di way di tàccu ndax xëy na jox nañ leen liggéey wala may nañ la xaalis côté bi pour man affaire yi waratul nekk loolu mbir mi ça doit être une réflexion approfondie
waratul nekk rek que je me limite à ce que jox nañ ma liggéey wala gagné naa fii xaalis parce que responsable politique bi lay àndal dañoo dem war a dem au delà li ci gën a garaaw nag te doy waar mooy ñi koy def ñu jàng lañ ba am niveau bi waroon a gëm seen bopp dëggu pare am fit malheureusement ils veulent continuer à jouer ce jeu de larbin te ñun jàpp nañ ni Pastef li mu incarné coalition Yewwi bi parti yi si nekk yëpp li ñu incarné mooy l'engagement de principe pour intérêt commun pour sa intérêt dëkk noonu nag mu ngi commencé ci sa base fa nga dëkk mooy fi ñu bokk tey muy Yeumbeul Nord malheureusement responsable bi ñu investir tey ci turu Benno Bokk Yaakaar yaa ko wax moo ko wax mu ni moom day jouer lépp pour liste Benno Bokk Yaakaar perte élection yi fi ci Yeumbeul Nord loolu nag li ma ciy jàngat mooy ñooñu bu ñu amee fulla bu fekkee am nañ fulla malheureusement ñi si bëri amuñu fulla bu ñu amee fulla ñoom waruñu sax waxu engagement ci élection yi pour le département de Kër Massar parce que fii élection bi raw gàddu la bien que ñoom ñëpp bu ñu àndoon dem li ma gëm mooy Yewwi dal di gagné donc loolu daal mooy mbir mi pour le moment kon nag tey li ma jàppaat rek mooy le président a mal choisi ndax ñi mu tànn wax dëgg yàlla matuñ ñu sax gàllaxndiku. léegi ci wàllu santé comme que loolu mooy sa domaine. léegi ñu gis hôpital bu bees bi manqué na lu bëree bëri. war na fi am te am fi. ban xalaat nga ci am ak yan jiw ngeen ci def. bon waaw maa ngi rafetlu côté boobu nag ndax c'est un domaine particulier ndax santé moom ku ko wax dàq lépp lu jëm ci politique waru fa am te loolu lañ gëm loolu lañ mës a développé foofu ndax moo xam nit ki quelque bord qu'il soit mën na intervenir ci santé parce que dafa am lu ñu tuddee la participation à l'effort de santé publique ndax santé état bi ginnaaw moo koy administrer dafa ne communauté yi ñoom ñoo ko moom ndax mbir bu ñu moom la mbiru faj la ak faju mbiru prévention je pense ñun nag bi ñu wóoloo ba dénk ñu district bi ci wàllu CDS muy le comité de développement sanitaire nga xam ne décret présidentiel moo koy installé je pense que ci loolu élection la ñuy dem pour ñu tànn ña koy administrer donc ñiy wuyoo secrétaire exécutif wala secrétaire exécutif adjoint wala trésorier général wala trésorier général adjoint ñoom lañ dénk l'administration de cette structure là man nag ma nekk la personne morale yàlla dogalee ko noonu donc ñu wóolu ñu dénk ñu ko ñu def mandat bu 4 ans ndax premier mandat bi 3 ans lay durer yàlla dogal bi ñu ci yëngatoo ñoo ko ubbi sur fonds propres je parle sous le contrôle de tous les ñi ñuy xool yëpp ñi ñuy seetaan yëpp ci émission bi ak techniciens yeeg ñëpp ñu seq mbir mi muy Yeumbeul Sud ak Nord ndax district suñ ko waxee képp ku bokk poste santé bu bokk Yeumbeul Sud ak Yeumbeul Nord loolu mooy district de Yeumbeul kon le centre de santé là c'est le centre de santé de Yeumbeul de tout Yeumbeul donc occasion la sax pour man ma remercier le chef de village ndax ginnaaw bi ñuy ubbi fii moom lañ njëkk a rencontré ci mission bi ñu dénkoon je pense mu nekk disponible nag pour ñun yàgg ñu accompagner aussi ci programme bi mais en tout cas dafa am lu état war a def ci santé am ñun lu suñu rôle ci santé li suñu rôle ñun mooy fexe ba xaalis bi nga xam mooy génn ci hôpital bi ñu réinvestiraat ko en terme de relever le plateau médical je pense faj bi yomb ci population bi yomb ci communauté yi en particulier communauté yëmbaloise bien que nag képp ku dëkk Sénégal foo mën a jógee moo xam étranger nga moo xam fii nga dëkk ci réew mi nga feebar dañ la war a jël en charge ci wàllu traitement te boo ñëwee war nga fekk un dispositif prêt à t'accueillir bien que nag centre de santé la xam nag foo xam ne centre de santé fa la compétence am yem am établissement de santé de niveau 1 ak niveau 2 ak niveau 3 jëm kaw fu seen compétence commencé ak fu mu yem ñun nag centre de santé lañ mais lu ñu gëm mooy bi ñu koy tabax dañ ko tabax en terme d'hôpital ndax partenaires yi ko tabaxoon muy ay naar noonu lañ ko tabaxee woon waroon ko livrer à clé je pense malheureusement ñoom képp ku am ak ñoom un problème diplomatique avec seen état muy partenaire privé yi sax dañuy arrêté lañ doon def ci dëkk boobu noonu mu concerné yàlla dogal terminé wuñ ko woon c'était prêt à 70% dañ ko waroon sax équipé ñoom malheureusement même travaux yi jeexul woon ñu quitté lieu bi moo tax ñun bi ñuy démarré yàlla dogal état joxuñu fonds de dotation ndax Kër Massar district la woon ñun fa lañ bokkoon biñ koy ubbi poste santé yi nekk ci département bi yëpp dañu cotiser ba xaalis bi tolloog 200 et quelques millions ñu yëkkati ko jox ko administrateurs yi ñu démarré ko le district tey de Kër Massar je pense ñun nag loolu daluñu ndax dañu démarré ak moyen fekkoon fi aussi ak l'appui du médecin chef sur le plan technique ñu ànd ubbi ko difficilement ba tey yàlla dogal sur le plan financier ñu am benn aisance bi mën a investir jënd ay appareils ndax ñoo ubbi urgence bi sur fonds propres bloc opératoire bi avec l'appui du gouverneur de Dakar ñoo ko ubbi aussi appareils fa nekk yëpp ñoo ko jënd bien que
toujours nag lépp matagul ndax ñi ngi xaar le ministère pour mu gën a renforcer surtout appareil scanner ndax loolu ça coûte trop cher pour les CDS ndax CDS bi mënu ko jënd kooku c'est des centaines de millions donc loolu nag ñuy interpeller le ministère surtout que ministre bu bees lañ am bien que xamoon na li xew au niveau des structures publiques donc mu mën a jàppalewaat relever le plateau médical surtout acheter un appareil ci côté boobu muy wàllu scanner en même temps la radiothérapie appareil bi fi yoroon mënut woon jël en charge la demande parce que demande bi c'était trop élevé finalement ba mënu koon jël en charge mais en tout cas lépp lu jëm ci wàllu appui social moo xam les délégués de quartier yi nga xam ñoo dëkk yëmbal ñun biñ ñëwee jël nañ ay note de service jàllale ko muy képp kuy délégué de quartier boo xam ne feebar nga ba mun nécessiter intervention muy hospitalisation wala boog faju boo xam ne dafa xaw a sérieux dañ lay jël en charge gratuitement kooku moom ñun ñoo ko décrété fii au niveau de l'administration nga xam ne bi ñu may falaat laa jël kàddu wax ko ñu dem au sein du secrétariat exécutif ñu valider ko je pense que loolu tamit li muy wane rek mooy le rôle du délégué de quartier dans la commune ndax ñoom dañu am importance bu particulière ci avancement wu commune je pense loolu nag lañ xool xam ne jafe-jafe délégué bi yàgg na ko am mooy ku feebar ci moom ngay ñëw am jafe-jafe ku xeex wala nga xuloo gaañante ci moom ngay ñëw ku amul dépense souvent nga ñëw ci moom mu yor sax li mu yor maigre ressources yi mu yor yëkkati ko jox la ko coono quartier bi daal délégué bi moom la boot donc délégué bi xam sa rôle dëgg wax dëgg yàlla délégué yëmbal nord yi ak yëmbal sud xam nañ seen taxawaay ci côté boobu ndax ñu sonn lañ nag honnêtement te ñu mérité état bi jàppale leen ñu mérité maire yi nga xam ñoo fi ne jàppale leen donc ñun si base boobu lañ ànd ak ñoom di liggéey ñu nekk suñuy partenaire nag occasion la pour man ma remercier suma père muy un délégué bu tudd Malang Mané nga xam ne vraiment taxawaayam ci délégué quartier yi kenn natable ko ak le président des délégués quartier aussi ñu ngi koy ziar di ko nuyu à travers moom ñu nuyu délégué quartier yëpp ak suma grand délégué de quartier Abdoul Sall mais en tout cas ñu ngi gën a contribuer waat di xool nan la ñuy def ba gën a renforcer waat l'équipement du centre de santé ndax yàlla fi nattu ñu am hospitalisation boo xam ne ña fay entrer yaakaar naa cabine individuelle la ndax noonu ñu ko tabaxee loolu nag daf ñuy yóbbu ci mu xaw a nekk benn prix boo xam ne bien que biñ koy wàññi sax ñu bëri d'accord ci prix yi mais ñun dañ jàpp ne zone bi ñu dëkk ay démunis ay ñoo xam ne dafa laaj ñu jàppale leen sur le plan social ñoo fi nekk moo tax ñu wàññi ko contre l'avis de quelques techniciens teewut ñu fixé ko prix boobu mais dañuy jàpp ne même boo defee 2000 jëm kaw sax cher na pour ñenn ñi donc ci loolu lañ xalaat ne il faut que ñu tabaxaat beneen bloc boo xam dina mën a jël en charge salle bu ne dina mën a jël à peu près ay salles communes ñu mu nekk ay salles yoo xam dañ koy def tabax uniquement pour appuyer socialement ñi dëkk yëmbal ñi xam ne surtout dañu am ay jafe-jafe ci wàllu feebar je pense li ñuy def social nag bëri na trop ndax nit day am ordonnance am indiluñu ko ñu jël ko en charge man je parle aussi toujours sur le contrôle des administrateurs yi nga xam ne ñoom laa nekkal di liggéeyandoo ak ñoom nekk secrétaire exécutif tey nit day hospitalisé du am lu mu fayee ñu jël ko en charge nit am césarienne ñoo ñu opéré ko bloc opératoire bi aussi ñoo ko ubbi donc loolu aussi ça fait dañuy comprendre rek que ni fi ñu dëkk il faut que ñu def fi loolu suñ ko deful ñu bëri nañ am jafe-jafe pour accéder aux soins ndax santé moom dafa war a nekk sax lu ñu inscrire ci droit tey ndax dans plusieurs pays à l'Europe yaakaar naa santé léegi droit la fa boo feebaree li ñuy njëkk a xalaat mooy faj la même boo yorul donc ñun nag yàlla dafa dogal santé bi difficilement ñenn ñi dañuy am ay jafe-jafe pour faju ndax day cher souvent la prise en charge surtout en termes de médicaments day xaw a cher ci ñoom donc ñun li ñu mën a jàppalee mooy di leen dimbali ci wàllu xëy na laboratoire analyse yi ñuy am ñu jël leen en charge souvent xam nga hospitalisation ñu jàpp si ñenn ñi accidenté te amuñu lu ñu fajoo souvent ñu jàpp ci yaakaar naa yu mel noonu moom c'est notre quotidien je pense loolu nag bon duñ ci regretter dara dañ koy continuer di ko def bien que nag xam nañ part bi nga xam moom la ñu war a réserver ndax techniciens yi aussi dañu war di fay personnel bi ñu recruter dañ koy war di fay te loolu ñun ñoo koy fay ñun ñoo leen di fay donc ñooy fay aussi les motivations étatiques ak communautaires je pense yooyu nag ay charges yu 10 par mois mais alhamdulilah ndax district bi tey ku ñu waxoon ne 4 ans ci kanam dinañ toll fii duñ ko gëm ndax tey am nañ autonomie financière boo xam ne permettre nañu ñu investir sur d'autres angles bañ na ko ba yaakaar naa bi mooy 6e ou 7e édition ñuy def consultation chirurgie cataracte gratuitement nag nit ñi jóge fu ne sax finalement mu jege yëmbal jóge dëkk Fuuta yi Casamance fu ne la ñuy jóge di ñëw Touba gratuitement parce que yooyu dans les structures publiques et privées dafa xaw a cher ça avoisine les 300 et quelques mille jëm kaw soo xoolee traitement bi donc loolu nag bi mooy suñu 7e édition ñun ñu koy def fii
avec des partenaires égyptiens ak indiens et même américains je pense noonu tamit lañ ko defee ci yeneen spécialités yi mais gis nañu daal loolu communauté dañ continuer di ko soxla te dañ ciy continuer investir incha allah. am na solo léegi ñu jeexale ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi rejet liste yi nga xamante ni moo def Yewwi Askan Wi loolu naka ko jàngate. bon avant ñuy dugg foofu nga may ma rek ma jox benn message au maire muy le maire Babacar Ndaw ndax ginnaaw ñun adjoint maire yi am nañ message bu am solo boo xam ne xëy na ñu ngi koy porter ak moom au niveau du bureau municipal ci wàllu collaboration ci lépp mais la collaboration doit dépasser ay dem ay cérémonie wala yu mel noonu parce que yooyu taxuñoo jóg xëy na bokk na ci nag mais nekkul un besoin pressant li gën a pressant mooy poser des jalons forts muy ay actes forts ci wàllu investissement ci wàllu programme muy ay espace public bi ñu xool nu ñu ko exploiter le domaine libéré muy espace libéré yi bien que équipe sortante bi am ñu fa sax jaay ay nit ñu xam ci lu bari ay nit ñëwaat dëkk fa nga xam ñoo leen ko jaay suñu fa demee enquête lu yomb la xam da ngay laaj borom kër gi rek mu ne diw moom ko jaay kon loolu yomb na xam autour des bassins parce que bassins yi li taxoon mu jóg mooy désengorger un peu les quartiers yi nga xam dañu nekkoon ci risque des inondations tey nag yàlla dogal loolu xaw na sauver yëmbal bassins yi il faut le dire xaw na sauver yëmbal ci wàllu inondation tey kon nag li ñu gëm mooy bassin yooyu kenn waru fa réinstaller waat sous prétexte que kuy liggéey ci commune moo ñëw jaay ma foofu wala moo ma ne installé wul nga jox ma nangam loolu ku ko def commune war na jël ay mesures kon maire bi ci li ma koy woowaat mooy mu gën a xamat bañ a dugg ci benn piège ci ay promoteur wala fournisseur yu nekk ci commune yi nga xam ne ñoom maire bu falu tey erreur boo dugg ñoo la ci dugal soit dañ lay buux ci ay pax yoo xam ni dootoo ci mën a génn ëllëg te loolu taxuñoo jóg ñun maa ngi koy woowaat à plus de responsabilité pour mu gën a collaborer waat ak la ko faloon ak ña mu àndaloon démb pour bañ a dugg ci piège yu ñoo xam ne tey seen pexe bu sotti woon moom du falu kon nag li ma gëm mooy loolu daf ci war a indi une explication claire posé ci ay actes forts ndax tamit munoo ne falu naa tey équipe bi ma fekkoon lañ fa bàyyi woon ñoo fekkoon ne di fa nekk muy les chefs de division wala les chefs techniques chefs de service technique waxuma nag ñëpp liggéeyuñ am nañu ci ñoom ñoo xam ne ils sont trop sérieux doon nañ liggéey te xooluñ ci dara yu politique mun nañ la fa bàyyi bu leen neexee mais ñi liggéeyutoon te doon def yëfu tappale ak yëfu caaxaan yëmbalu waay identifier leen ñooñu mérité wuñu wax dëgg yàlla ñi leen di bàyyi à des niveaux de responsabilité ndax soo leen fa bàyyee lay amaat mooy répétition bi amoon ci gestion bële moo fiy nekkat le constat sera désagréable le constat sera terrible finalement te ñu ngi woo maire bi nag pour mu gën a jël responsabilité ñu dañ ko jàppee collaborateur ndax dañu falandoo ak moom ñu pare nag pour accompagner ko pour la réussite de la mission mais duñu nangu nag ku ñu dugal ci ay erreur wala nga mettre devant le fait accompli kooku moom duñ ko nangul doomu aadama waxuma moom waxuma keneen mais duñ ko nangul doomu aadama loolu moom il faut mu leer. léegi ñi nga xam ne dañoo jàpp ne di unité Daouda Ndiaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy invité pour mu ñëw ci ñoom quoi loolu est-ce que jàpp nga. ñu invité kan. moom le maire. waaw le maire de bi ñu ko invité kooku nag c'est une responsabilité pas individuelle moom la man li ma gëm mooy il faut pas tirer ci cadavre ambulant ndax tirer fa explicitement mu ngi signifier ci li may wax ni ne parti boo xam ne mi ngi ci yoonu daanu wala boo coalition bu nekk ci yoonu daanu yaakaar naa rejoindre ko mooy yaa ngi rejoindre loo xam ne yaa ngi daanu ji après mais même bu fekkoon du loolu sax engagement dafa war a nekk par principe maanaam li nga gëm ak la àndoon ak yow fal la ci gor ak ña àndoon ak yow joxu leen dërëm mooy ñi voté muy ay délégués muy ay notables des quartiers yëmbal dafa am presque de 100 quartiers yëmbal nord donc ay notables yu mag génne seen i moyens teg ko ci table bi te amuñ ci benn intérêt jox ñu ko ay jeunes mobilisés wu derrière nous massivement même ñun rek ñoo nekkoon coalition bu dul woo nit jox la xaalis pour nga ànd ak ñun amul fenn fu ñu mës a dem yëkkati xaalis jox ko groupement de femmes amul. je parle sous le contrôle même du maire actuel muy Babacar Ndaw nga xam moo nekkoon candidat bi ñu ànd ak moom sillonné yëmbal nag ñun dañoo campagne ndax nekkuñ ci ay oto rek di taxawaalu dañoo campagne wàcc ci terrain bi nag ak moom dox fépp doxloo ko fépp wërloo ko fépp moo tax amul benn quartier bu naan coalition Yewwi ñëw fi kon loolu tamit ñi voté nañ ci honneur voté nañ ci gëm-gëm ñooñu nag kenn waru leen décevoir ñooñu nga dem ba si biir ne rejoindre naa nangam loolu yow la engagé l'histoire nous interpellera demain te ñu ngi ñuy xaar fépp nag ndax affaire yemul fii bon bu amee dañ koy constaté bu boobaa tamit ñu xam ni ñuy taxawee waaye nag jàpp naan du am nag honnêtement waaw jàpp naa ne le maire Babacar Ndaw xelam moom wax dëgg yàlla loolu nekku ci li ma jàpp man bon li ma gëm mooy
dynamique bii mooy continuer ba triompher ci législative yi triompher waat ci présidentielle incha allah donc loolu nag gëm-gëm la boo xam ne coalition bi ñi ci nekk yëpp muy les adjoints au maire yëpp le premier adjoint Ndiaga Diaw suma xarit la yaakaar naa je parle sous son contrôle aussi information yi ma fi joxe li concerne bureau municipal bi moom sama naataango la sama morom la madame le maire Khady Gueye mu ngi may dégg bu baax monsieur le maire Abdou Seye mu ngi may dégg monsieur le maire Pape Alioune Mbaye mu ngi may dégg madame le maire Dieynaba Diaban mu ngi may dégg madame le maire Thiané mu ngi may dégg madame le maire Marème Thiam mu ngi may dégg monsieur le maire Cheikh Doumbouya mu ngi may dégg kon ak monsieur le maire yeneen yi nga xam ne tudduma seen tur yëpp mais li ma ci mën a xam daal mooy ñun ñoo bokk bureau municipal bi donc du ma fi joxe lenn loo xam ne mën na xaw a nuire liggéeyam waaye li may wax nii dafa concerner yëmbaluwaay yi te dañu war a jël suñu responsabilité pour que ëllëg ñu bañ a taxaw di am benn compte boo xam ne dañ koy rendre sous le signe du regret je pense que loolu nag ku nekk war na cee bàyyi xel au moment où on fera la reddition au moment où on fera le bilan te 5 ans incha allah ñu ngi ñaan ñëpp fekkee ko yëmbaluwaay bañ ci am benn regret loolu daal la ñuy ñaan pour que bureau municipal teel a jël responsabilité am ci côté boobu. Bon c'est un constat ñu ko ñëpp constaté laa ko constaté te jàpp naa ne ci en terme de droit lu regrettable la ndax le conseil constitutionnel n'a pas agi n'a pas dit le droit dans ce contexte ndax li ma jàpp man mooy mënoo ne booy déposer liste dafa am lu ñu tuddee liste titulaire am liste suppléant ñu ne la dépôt liste bi day complète dès lors que la liste titulaire ak suppléant bi ñoo ànd mais su fekkee déposer nga liste titulaire kese te déposer suppléant la liste n'est pas complète kon dépôt ba baaxul liste boobu mënul jàll mënuñ ko valider kon lépp lu ci am comme quoi soit day engagé liste bi yëpp nga jàllale ko wala nga bañ a jàllale liste bi yëpp mais comment on peut dire dans un pays normal buy dox ci wàllu texte ci wàllu règle dire le droit nga xam ne DG xëy na dañoo jaxasoo rek agir si noonu wala boog di jëm a éliminer même le président Ousmane Sonko ci mbiru candidature wala boog ñu nekk ci liste nationale titulaire bi yëpp yaakaar naa tey boo disqualifié liste boobu la liste suppléante nga ne mën na dem liste suppléante ñëpp dañuy bàyyi xel ne c'est une liste proportionnelle liste boobu matul 53 liste boobu dafa manqué léegi liste boobu liste bu manqué nan la mooy dem élection déjà xam nga droit nit ñi dañ koy jël bu ko def lu 10 wala di garaaw lu ci bëtu nit ñi di wax ay termes yu 10 pour nit ñi jàpp ne war ñoo comprendre te lu neex a comprendre jaaykatu gerte caaf bii si biti boo ko expliqué ci olof war na ko mën a comprendre y a un esprit et sa lettre l'esprit nag mooy li ñu ci xalaat ne lii bu amul lii mënta am mais yow liste titulaire nga validé ko ne liste suppléant mënoo dem la liste est incomplète kon liste bu incomplète nag mënul bokk ci élection ñoom nag tappale yi ñu def daf leen a dugal ci benn piège boo xam ne la jurisprudence bu dangereuse le conseil constitutionnel créé tey mooy titulaire bu dem sans liste suppléante ak liste suppléante bu ñëw remplacer liste titulaire mais c'est comme si on me dirait que comme mën naa déposer liste titulaire kese sans mu ànd ak liste suppléante bi loolu su mënee nekk cas de figure yooyu kon kay mën naa déposer liste boo xam ne suppléant kese laay déposer ne ñi ñooy remplaçant yi su boobaa kay suppléant amatul kon nag gars yi nañ xalaataat conséquences yi mën a indi ëllëg sur le plan institutionnel et sur le plan de l'histoire constitutionnelle même du Sénégal en même temps nag ñu bàyyi politicienne bi ndax de quelque bord l'on soit nit ki dafa war a agir en termes patriotiques ne bëgg naa sama dëkk même sama parti bi ma nekk su naroon def erreur ma am dignité wu wala boog honnêteté intellectuelle génn ne lii kat du yoon dénoncé ko malheureusement tey on est à l'avènement de la politique politicienne yàlla dogal na jeunes yi nekk APR ak ña fa nekk bokk di doxal malheureusement c'est pauvre en termes de sens en termes de xalaat ndax parti bi noonu la sosoo noonu la taxawee parti bi amul lenn lu muy jàngal ay nit ci wàllu évolution positive pour que dëkk bi mën a am ay soppite je pense loolu nag bon lu doy waar la ci fi ñu nekk tey. waaw bon kàddu yi may jeexale moom mooy d'abord remercier yëmbaluwaay déjà ci lu ñu wóolu en tout cas man moom particulièrement maa ngi remercier képp ku dëkk yëmbal te agir pour l'intérêt exclusif de yëmbal muy d'abord les délégués de quartier de yëmbal awma seen fay ndax heure buñ jógee ñu jóg wallaay ñu ngi may dégg les bàjjanu gox de yëmbal heure buñ jógee ñëpp jóg mun naa ci citer la présidente des bàjjanu gox du district muy madame Kiné Kandji la présidente des bàjjanu gox de yëmbal nord muy sama xarit di sama jigéen muy bàjjan Ndeela Fall la présidente des bàjjanu gox de yëmbal sud muy bàjjan Maymuna Njon ci seen tur maa ngi remercier bàjjanu gox yëpp
ndax heure buñ jógee laa la wax émission bi may wax ak yow nii ñoom ñëpp ñu ngi koy seetaan en direct ça signifie beaucoup de choses ci wàllu considération te xëy na ñun nag suñ jëmm lañ am amul leen lu ñu leen di jox wala ñu leen koy fayee lu dul di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam jeunesse bi muy le conseil de la jeunesse nga xam dama cee bokk le président Gora Thiam muy suivre émission bi en direct avec tous les membres ak suma xarit Cheikh Diop Diongo nga xam ne ñoo nekkandoo ci hôpital bi aussi muy trésorier général yaakaar naa le conseil de la jeunesse ñi ngi interpellé maire ci wàllu collaboration ci liggéey pour yëmbal te yaakaar naa conseil boobu nag c'est un conseil responsable ndax fépp fu ñu mës a dem on agit en termes responsables on agit pour le compte de yëmbal d'abord ensuite pour le compte du département de Kër Massar ñoom fa taxawaay bu am solo nag ndax tey ku dëkk yëmbal mooy président des bàjjenu gox muy bàjjan Ndella du département de Kër Massar président des jeunes muy le conseil de la jeunesse du département de Kër Massar muy le frère Moustapha Ndour mooy président bi tey kon ñooñu yëmbal lañ dëkk ñi ay fierté ça montre l'engagement au niveau de yëmbal nord kon ñooñu nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci taxawaay bi ak ci accompagnement bi di gërëm bu baax nag fi nga xam moom fa lañ dëkk muy quartier Jolof muy quartier Marin muy Jàmmalaay ñu nag dañoo communal de trop dañoo communaliste ndax fépp lañ dëkk ci quartier yi ndax dañoo dugg ci quartier maîtriser ko bu baax mais ku nekk nag am na foo bàyyeekoo muy foo xam ne boo jugee njaboot gi jóg boo jugee mbokk yi jóg boo jugee xarit yi jóg muy kër gi nga xam fi lañ yaroo muy kër suñu maire bii nga xam mooy suñu yaay la muy Farsal ñu ngi koy remercier bu baax di ko ñaanal aussi gudd fan ba ñu ëllëg ñu mën a dem ba fay ko xëy na bor bi nga xam ne jàpp nañu sax mënuñu leen fay mais essayer rek jéem a fay bor bon suma frère Mbaye Mal mu ngi toog ñu ngi koy remercier bu baax ci collaboration bi ak ci xalaat yi nga xam dañ koy sottante ci la jëmale gox bi kanam ndax moom c'est un diplomate tey yaakaar naa mu ngi woon récemment ci ambassade bu Sénégal bi nekk Allemagne récemment fa la jógee ñëw moo nekk ni toog yaakaar naa moom nag mu nekk dans la plus haute sphère administrative de l'État te teewul fii la dëkk yëmbal donc bàyyi ko fi tey nekk au niveau étatique au niveau supérieur je pense ñi échanger ci yu bëri nag ci wàllu facilitation ci wàllu xalaat donc ñoom tam ñu ngi leen di remercier bu baax suma yaay bi ñu jur ñu ngi koy remercier ci wàllu accompagnement bi ak taxawaay bi ndax heure bu ñu jógee rek ñoom lu ñu mën mooy ñaanal ñu rek ñu dem je pense suñuy mbokk muy Jolof jeunesse ba fa dëkk yépp le délégué de quartier am sa mbaj ak ñi muy àndal ci jumaa ji ak fépp ci taxawaay bi muy les jeunes comme Malick Niass Serigne Mbacké ak Mbaye Mbeng Thierno Mbeng le professeur ñu ngi leen di remercier bu baax ci collaboration bi ak taxawaay bi les adjoints au maire nag il faut que ma réserver leen benn remerciement particulier ndaxte le premier adjoint suma xarit la ñu bokk conseil de la jeunesse muy Ndiaga Diaw je pense après ça di ngeen def ak moom émission xam nga muy monsieur le maire Abdou Seye aussi ñu ngi koy remercier sama père suma xarit nga xam ne bokk nañu yu bari ci wàllu ONG yi nga xam ñoo ko bokk dem ay mission fu ne muy Pape Alioune Mbaye suma yaay nga xam ne Khady Gueye ñu bokk lu bari tey jaar fu bari nag bokk tamit tey le bureau municipal nga xam ne ci ñi fi nekk tey moom rek moo si mës a nekk ci bureau municipal xam ci lu bari indi aussi ay partenaires yu bari ci biir bureau municipal bi je pense li may wax ni ñëpp a ngi koy dégg ak membre bureau municipal bi yëpp suma père Doumbouya ñu ngi koy remercier bu baax di ko ñaanal aussi di leen woowaat nag pour ñu gën a pare xam ne la mission n'est pas facile donc kenn bañ a démissionner ñu tey lañ war a gën a engagé wu ci commune bi pour que Yeumbeul waaye ëllëg gën a am considération bi xam moo taxoon ñu jóg au départ de toute façon Yeumbeul la ñuy teg ci kanam avant dara di xew kon moom tam ñu ngi koy gërëm di ko sant parti bi ma bokk nag muy Pastef nga xam ne ki ko jiite tey mooy Mamadou Touré yaakaar naa ñu ngi koy ñaanal rek di ko gën a renforcer waat ci dal bi ci prise de décision responsable yi muy def ci biir Pastef nga xam ne tey critiques yi bëri na mais mi ngi tenir bon toujours abandonné wul benn yoon tey conseiller la au niveau du département bokk ci conseil départemental bi yaakaar naa ñu koy ñaanal aussi mook suñu sœur soxna Ndeye Marie Dar yi nga xam moo jiite Mojib bi xam ne benn mouvement affilié la ci Pastef nekk aussi trésorière Pastef Yeumbeul Nord donc suma frère aussi responsable Pastef la Noa Koli nekk aussi adjoint au maire comme man moom tamit maa ngi koy remercier nag wallaay ci diligence ak ci dal bi ak ci xalaat yi ak ci réflexion yi au sein du bureau municipal ak ci Pastef suma frère Amadou Diop aussi nekk responsable Pastef ñu ngi koy remercier di ko nuyu bu baax suma xarit Alpha Ya Diatta nekk responsable bu taxaw nag vraiment bu xeex nekk tey conseiller ci équipe bi di ko remercier aussi bokk tamit conseil de la jeunesse ab suñu Félix
Pastef aussi ñu ngi koy remercier suñu xarit Jéeme liggéey bu am solo bi muy def durant tout ñu engagé wu ci Yewwi Askan Wi moom mu def liggéey bu am solo ci wàllu communication au sein de Pastef moom ñu ngi koy remercier bu baax ci taxawaay boobu vraiment ak képp koo xam ne limuñu ko xam na mënuñu lim ñëpp ndax dafa yaatu base bi dafa yaatu mais aussi particulièrement occasion la pour man ma remercier un grand muy Moustapha Marena wax naa ko sànq ndax yàgg na taxaw pour social lu yëmbal di dimbali ay nit kooku au-delà de la politique wax dëgg yàlla yàgg na agir ci yëmbaluwaaye di dimbali ay nit quartier bi mu dëkk tey wallaahi boo fa demee ay mag ñoo koy ñaanal ndax man mii di wax ak yow xam naa ko du 1 franc bu mu mës a jox man musuma ko lekkal dërëm parce que soxla ma ko mais ci collaboration man ak moom on a collaboré dans pas mal de choses yoo xam ne xëy na guddi bëccëg waxtaan nañ ci kër gii ñu nekk tey fekk na ba taay biñ koy tabax ñu toog fi di waxtaan ci ay mbiru yëmbal mu nekk tey koo xam ne taxaw na nag ba jàppale yëmbaluwaay yu bare kon moom bu ko gars yi ñaanalee rek mu war a mën a réussir mon frère Laurent aussi ma tuddee ko le lion des affaires taxawaay bi am na solo ak ñi ma doon liggéeyandool ci coalition Yewwi ci en terme de communication liggéey ba ñuy def am na solo trop ba yàlla dogal ñu am ndam bu am solo boo xam ne histoire dina ko mës a retenir ndax kenn mësul gagné nii commune surtout opposition kon c'est la première fois ñu ñaan yàlla bañoo dox dugal seytaan bañ a dugg suñu diggante yàlla yombal ñu fi ñu jëm ci kanam donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen remercier su ma benn jigéen bu baax nag ci man nga xam ne aussi fu ma jugee moom mu jóg ànd ak man ci mission bi bon ñu ngi koy remercier muy soxna Aminta Wade yaakaar naa suma mère la suma xarit la suma sœur la suma lépp la donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci taxawaay bi di remercier bu baax télé bi ndax nag di ñaan mu nekk une télé nationale voire internationale ndax gis nañ tamit vues yi gis nañ aussi fréquentation bi gis nañ ni bokk na ci médias yi nga xam ne au niveau local tey ñoo dominé en terme de fréquentation ndax ñu ngi gis vues yi ñu am ak vraiment si lépp nag professionnalisme bi ci am yëpp ak suma jigéen vraiment Mame Diarra sama xarit borom vraiment borom xeex bu métti bi fekkee woon na ko quoi nekkoon témoin kon ñu ngi leen di remercier bu baax ngeen nekk benn média boo xam ne révolutionnaire tey l'espace médiatique au niveau de Yeumbeul Nord tey vraiment ñu tuddee ko Yeumbeul TV ñu ngi ñaan mu dem ba am site bu mag a mag au niveau international am télé bu mag au niveau national intégrer vraiment les organes yi gën a pare ci wàllu communication ak information jaajëf